asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat dëkk ak bànneex bu baax di leen wax ne seen émission bi nga xamante ni ñun ñoo leen ko diggoon émission boobu ñëw na émission boobu ban émission la seen salon li si salon yi nee naa la concept bi xam nga lan la mooy ñëw xool dugg si salon yi xool si baax yi yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg make-up yu baax yi yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg yéen xeetu coiffure yu baax yi yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg style yéen a bëgg ongle yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg lépp loo xamante ni day taaral jigéen rek jàppal ne émission bi loolu moo ko tax a jóg kon seen salon nee naa la du seen salon kese bàyyiwul yéen ñi nga xamante ni yéenay defal ay yére yu rafet ndax boo ne yére ne sañse moo tax yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk si ruqaat yi jàppal ne seen salon dina leen fa fekk indil leen seen émission yi nga xamante ni mooy li si salon yéen ñi nga xamante ni yéen tamit yéenay jaay ay yére xeetu lu baax yi jàpp leen ñi xaar leen ñu si émission yu bees tàq li si salon yéen ñi mbokki internet yi ñun ñoo leen ko digal moo tax te digee bor la ñàkk koo jëfee nag ay wor la moo tax nag ñu indi leen émission yu bees tàq nee naa la équipe Nasrou TV pare nañ émission yu bees tàq yoo xamante ni nee naa leen xaar leen ñu ak équipe yu xarañ ñàkk ñoo seetaan wóorul en tout cas ñu ngi leen di siyaar di leen bigewaat bu baax a baax di leen wax xaar leen li si salon te ñàkk ko seetaan wóorul ndax ak ami nee naa leen dara du yomb ak ami day sàpp yéen ñi nga xamante ni yéenay rêvé fu nekk jàpp leen ne dinañ sotaal suñu dàll duggal leen fa loxoteel leen bagage yu baax yi li nga xamante ni mooy sañse yi li nga xamante ni mooy salon yi li nga xamante ni mooy sil yi ongle yi jàpp leen ne seen salon dina leen ko indil kon mbokki internet yi jàpp leen ne ñun ñoo leen ko diggoon pare nañ pour defal leen li nga xamante ni moom lañ dige woon ndax dige bor la ñàkk koo jëfe ay wor la.